asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Habibou Diop moom Sëriñ Saalihu mooy nuyoo di siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fi nekkal Sëriñ Tuubaa di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd ak wér te eggale naalam yii ak bëgg-bëggam yii ci dëkk bi suñu borom far ko ci ba mu sottal ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. ndigal lii nag di sant sëñ Abdou Samad bi ma ko jottali ndigal lii nag dama cee bëgg lool mbégte moo xamante ne dafa jéggi dayo ndax Sëriñ Saalihu daf ma ko joxoon ceg nekkam xam bis mu wooma di waxtaan ak man ci dëkk bi ba wax ma ci dëkk bi yu bari ak yu bari yoo xam ne xaw ma ko daal ne ma yëg naa ni am na ñuy jàngale ci dëkk bi njàngaleen woo xam ne bokkul ak njàngalem sëriñ bi bokkul ak ni ko sëriñ bi bëggee am na ñuy sa tàmbalee sampi jàkkaa ki jumaa ci dëkk bi yoo xam ne day dox ci noo xam ne bokkul ak ni yoon yu war a doxe loolu yi nag néewuma dafa aay waaye dëkk bi dafa di dëkku boroom dafa am nu mu ko bëggee sàkkal ko aw yoon wax na ko mu bëggoon lépp luñ fiy tax ci wàllu njàng ak wàllu diine ji mu dëppoo li nga xam ne la ko sëriñ bi bëggee woon ba tax na doxin yooyu moom neexuma dara lépp loo xamante ne lii mën nga ko ci na nga ko ci def amoon naa ci ndigalam booba daal di may wax ni nag ma wool sëriñ Saliou Sylla ak sëriñ Cheikh Awa Balla Guèye ñaar ñooñu la ma tuddal woo naa leen ba ñu toog ca kanamu sëriñ ba yaakaar naa ne kuñ ci laaj dana wax lii woo naa leen ba ñu bokk toog ca kanamu sëriñ bi wax lii ak yu yaatu yoo xam ni jombul ñoom ñu ëpp mag fàttaliku sax ba mën caa fàttaliku yeneen yoo xam ne mën naa am fàtte naa ko ca waaye lii daal mooy li nga xam ne wax na ko wenn njàngaleen bu bokkut ak njàngaleen sëriñ bi wala wenn doxiin ci jumaa yi ak jàkka yi ak ci diine ji bu bokkut ak ne ko sëriñ bi bëggee neexuma ci dëkk bi te bu ma sañoon mu jóg fi loolu la ñuy wax kon bu sëriñ bi demee ba tey moom sax yàgg na koo junj nag xam naa da koy soga da ciy soga am gii dogu waaye yàgg na koo junj yàgg na koo waxtaan yàgg na koo bëgg waaye nag ndigal lii moom dañu cee bëgg lool ndax dafa feddali bëgg-bëggu Sëriñ Saaliw ba dafa mel ni sëriñ bi daal sunu borom yenkewel na ko banque bëgg-bëggu Sëriñ Saaliw ba ndeem sax waxu ceeg moom ci saayir ndeem sax waxu ceeg moom waaye xam naa ne sëriñ bi yenkewel na ko bëgg-bëggu Sëriñ Saaliw ba waaye loolu it du mën a ñàkk ndax bëgg-bëggu Sëriñ Saaliw ba mooy bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa ba te tey jii moo fi Sëriñ Tuubaa kon dana ko xamee nag ko Sëriñ Saaliw xamee woon kon nag noo ngi bëgg ci ndigal li te du ci fas yéene jaar day ñaan bokki taalibe yëpp ñu bokk ko fonk ndax kat li ñu wax nii am na ci dëkk bi ñu ngi yàq ci dëkk bi lu bari nag soppi njàngale mi moom bari na fi ñoo xam ne ñu ngi koy def influence nit ñi ci jumaa jàkka it bari na ci ñoo xam ne ñu ngi koy def am na ñoo xam ne jàkka duñ dugg buñ leen ko mayee ma sama jàkka ji ma sama julli ba sëlmal am ko ni foo jët jóg taxaw te gone le sax tàmbalee wax ma ne ko toogal mu toog ma ne ko fii kenn laaju la fi dara waaw looy wax na nga nekk ba dem fañ la ko laajee na mujj tey na nga di fi wax mag ñeer xaw a dal ci koom mu daal di daw mu daal di daw nga xam ni te la ca mujjee ñemel ne moom ña ngi fay jullee xam naa ni suñ ñoo wax waaye ñoo moom ñoo bokk doxiin te am na ci ñoo xam ne dañuy jàngale ci koñ bi am na ci ñoo xam ne am nañ fa ay wax ci fan yi ba ma dugg ca te ci fànn googu la woon kon lu ko mat la ndax dem nañ bay bëgg a ñeme ba tàmbali di ko fisal te du dara lu weesu dawee nit ñi ci doxiinu yoon wi ci yeneeni aara ak yeneeni gis-gis ak donte ci téere lañ koy jële ak donte ay boroomi xam-xam ko wax waaye bokkul nun ak li nu bëgg nii ko sëriñ bi waxee nii aqdul ashari fiqhul maliki tariqatul junaydi saliki na ko bara waykat waxe fi aqdul ashari wa fiqhil maliki wa fi tariqatil junaydi saliki ñett yooyu la sëriñ bi dox ca la doon tay doxlo murid bi jébbaloo pas-pasam na ko teg ci aqdul ashari ak jaamu yàllaam na ko teg ci mazhabul maliki aw doxiinam bandargaam na ko teg ci tasawuful junaydi ndax yeneen i fànn daa am yii nag la nu suñ bi tànnal moom
moom la sëriñ bi bëgg itam kon nag nanu fexe ba kuy jàngale ci dëkk bi mu jàngalee nii su ko mënee su ko mënul mu sempi école am yóbbu ko feneen ku fi yor jumaa jàkkee ñu di dox ci wow yoon nosa gi jumaa yeeg jàkkee it lu ko mat la lu am solo la ndax am na ci loo xam ne sax ci noonu la ndax dëkk bi jàkka yeeg jumaa yi bari na bari goo xam ne jéggi na dayoo egg na ci jaadoo tut te ku am sas mbayaal rek day mel ne loolu la ñu bëgg di téye bayaal yi rek am sa bayaal rek da nga fay daal di samp jàkka wala bu fekkente ni donte yaa ngi seen jàkka nii wala nga bu fekkee ñu am doole la wala borom doole joo xamante ne ñëw ci koñ rek dëkk ci koñ daal di ne ñu jox ko bayaal bi mu daal di fay def jumaam am na ñoo xam ne sax dañuy jëndi pàkk def fa jumaa nga xam ni man teggeetuñ ko ci benn règlement te règlement dafa am ni ko sëñ Amadou Badi yi waxee waaye ñoom xamuñu te kenn waxu leen woon dara ba tax na nag tënk leen nag jot na ndax jumaa yi séenante gi maanaam waxuma le séenante waaye daan déggante sax dañ koy def léegi déggante waaw te jenn du ci fees ñaare yi ci bari duñu fees bu yëpp daan fees sax xëy na ñu ni am na fuñ teg am na ci yoo xam ni dañ dul fees te jumaa feesul ba noppi ngay jullee ci wet ga jeneen jumaa joo xam ne dañ koo sos loolu moom ko nag xam na ni masabul maliki nangu ko te nit ñi nag jumaa yi moom ak jàkka yi mas naay wax ak nit ñi ba ni ko tabax jumaa moom daanaka lee mu egg ci aram ci dëkk bi mu ne ma ndax lan ma ne ko ndax yàq alal la ak def li la sariya santut sariya dafa am nu mu bëggee ñu tabaxee ne jumaa bu fekkente ni wàcc nga woowee yoon ban léegi nag ma def li la sariya santul ak yàq alal la waaw def ko ci luñ la santul kon nag li ñu tabaxee jumaa yi ci yenn barab yi ne borom xam-xam yi tabax jumaa ñoom xam nañ fu ñu war a def jumaa fu ñu ko war a def wërta def ñoom kenn waxu leen jumaa yi nga xam ne ay kilifa koy tabax ay borom xam-xam di ko tabax ku ci na da nga xam fa nga war a def jumaa ak fa nga ko wërta def waaye koñ yi nag dañ def jumaa foo xam ne sax bu noppee ilimaan da leen di të ndax kenn ku mën a jiite du fa ne ñu jëggaani ilimaan la ko def mooy dañ ko doon téye barab ba rek wala dañoo am projet wala borom alal la fa nekk di feeñal dooleem yooyu rek la léegi jumaa yi day mel ne yu ci bari ak jàkkee yàlla taxatut yooyu nag tënk ci nit ñi jot na buñ ko tënkee teg ko ci yoon njàngale mi ñu teg ko ci yoon école bu fi mënta jàngalee ni bu fi jàngalee ñu teg la ci yoon yoon programme bi yoon yi bëgg loolu daal am na solo lool moo ngi ci sant sëriñ bi di ci sant commission bi mu ko def loo muy Cheikh Ahmadul Badawi ak ñi mu ko àndal ñoo ngi leen di ñaanal yàlla may leen ndam ci barke sëriñ Tuubaa may sëriñ bi ndam sëriñ Abdou Samad mii nga xam ni moom it di waaroo yàkkali wi kenn mënu ko ci lépp lu sëriñ bi bëgg ak lu sëriñ bi digle bokk na ci ñi ëpp luñ koy yàkkali fi mu ne nii ci biir yoon wi te mu ñor ko lool nag sax man yu ci bari moo ma koy jottali ndax man damaa amul yitte damaa amul yitte xaw ma jot du ñàkk jot sax waaye ñàkk yitte fu ma nekk fu ma toll nekk ci audio yi di déglu ak yooyu ba tax na moom yu ci bari moo ma koy jottali moo ko jottalee ma daal di ci dugg gis lépp ba ci lii nii moo ma ko jottali kon maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wér di barke Sëriñ Tuubaa di ko ñaanal jottali kaayam gii muy yaatu ba egg fu mu ko bëggee ba mu yàkkale ci yoonu murid ni mu ko bëggee yàkkalee ci barke Sëriñ Tuubaa am yeneen télévision bi yëpp yaatu ndax yëpp liggéey sëriñ bi rek la ci jublu ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom yéene itam yàlla na leen ko yàlla man loo liggéey sëriñ bi daal jot na ci jamono jii nu toll jot na ndax xam-xam daa tasaaroo te yàqkat yi jóg nañu ñu ngi jaar fu ne kon nag lii moom lu am solo la Cheikh Ahmadou Badawi yàlla na yàlla may ko ndam loo xam ni ñun ñëpp lañ koy fekke muy ci kanamu sëriñ bi barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf